ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom mi borom mbindeef yi di julli di samal ci ki gën a tedd ci yàlla yónni ci mbindeef yi ak ci ñoñam ak ci saxaabaam mboolem seen di am mbégte ñëwaat ak yéen ci naafileeg bis bi ñu ànd ak yéen te jële ko ci qurratul ayni ak naylul awtaar muy ñaari téere yu sëriñ Sohaybu bii ci olof la bii ci arab la nga xam ne képp ko dem naafile ba noppi ñëw sa kër mën nga koo def muy nuurun ala nuur mu ne ku julli ñaari rakka bu ci ne fatiha ak sabbi isma rabbika ak inna anzalnaahu ak qul huwa allahu ak falaqi ak naasi lu ci ne ñetti yoon kon fatiha benn yoon sabbi isma ñetti yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwa allahu ñetti yoon suuratu falaqi ñetti yoon suuratu naasi ñetti yoon mu ne ku def loolu yàlla dana ko tabaxal ca àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne nii bu ci ne junniy njënde mooy étage dana ca nekk njënde lu ci ne junniy néeg dana ca nekk néeg bu ci ne waaw junniy néeg dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon néeg bu ci ne junniy lal dana ca nekk lal bu ci ne junniy soxna dana ca nekk kon nii la ko waxee ca naylul awtaar nee na wa aydan man salla fi llaylati saaniyati wal ishrina min shahri ramadan rak'atayni yaqra'u fi kulli rak'atin fatihata alkitabi marratan wa qul huwa allahu ahadun salaasan wa sabbi isma rabbika al a'la salaasan wa inna anzalnaahu salaasan wal mu'awwidhatayni salaasan bana allahu tabaaraka wa ta'aala lahu fil jannati 70 madinatan wa fi kulli madinatin alfu qasrin min adh-dhahabi wal fiddati wa fi kulli qasrin alfu baytin wa fi kulli baytin alfu sariirin wa fi kulli sariirin alfu jaariyatin nii la ko Sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu waxee Cheikhul Xadim nee na weeru koor nee na mooy yàlla dañ koo tere ci weer wëne waaye rawatina weeru koor moom loo ci jëf lu baax ñu ful ko waaye loo ci jëf ci safaan ba ñu ful ko ndax xam ngeen ne jaamu yàlla dana màggee ci temps biñ ko def bu fekkee ci al asminatil fadila la wala ca barab ba nga ko defee waaye bàkkaar it dana màgg ca waxtu ba nga ko defee muy waxtu barkeel wala barab ba nga ko defee mbokk yi xadis bu wér ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama fukki fan yu mujj yi ci weeru koor bu saa di ñëw day gën a takkaat laxasaayam dundal guddi gi yee waa këram ñu ànd ak moom ci dundal guddi gi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى